salaamaaleykum mbokk yi man la Abbé Jean bu ndol maa ñëw tey nag pour wax ak yéen ci carême bi nag soo gisee ma dellu ci tey pour wax leen ne wax dëgg yàlla li am gëj naa am te ak yi wëcc yëpp mu ngi am ndax ñu ne ak ñi nga xam ne ñooy jullit yi te nga xam ne dañu bokk ak ñoom ñun te ñuy ay jullit topp yontu yàlla Yeesu Kirista borom xel mu sel mi ñu daje ci koor ñoom ñu ne ci koor ñun ñu ne ci carême loolu ab cant la bu mag boo xam ne yombul waaw ñuy nuyu nag ñi nga xam ne ñoo ne ci jàngu bi nuyu ñi nga xam ne ñooy gune chrétien yi xamal leen ne wax fa dëgg yàlla nañu tamal seen bopp nag miimal seen bopp nag di dem di ñëw ci église bi ngir mun a jaamu li nga xam ne mooy tax seen carême bi lépp daal di ànd ak jàmm waaw ren nag dafa am loo xam ne dama bëgg man Abbé Jean Abbé Ndondol Abbé Séeréer wax ko ki nga xam ne nag mooy ñiy jaay ñam yi nga xam ne buñ ko toggee de cur bi day dem ba dugg fi nga xam ne ay chrétien fa nekk di woor nekk ci carême bi ndax tamit jullit bi ki nga xam ne dafa topp yonent bi nga xam ne mooy yonent yàlla Yeesu Kirista borom xel mu sell mi dafay wax na ñuy partager te tey baalante te nag ñuy bañ a tooñ kenn bu kenn dugg ci coowu jàmbur ñu maanu te réglé waaye am na ñoo xam ne ñoom mun ñu maanu te duñu réglé ndax maanu weesu war ngaa mun a toog sa ceeb wala sa loo xam ne wax dëgg yàlla cóor ba xeeñ ba du dem jigi kër yëpp ñëw ba kër chrétien bi dafa faax dugg fa bu fekkee nag ab chrétien bu fa xoolee la nag wax dëgg yàlla yaa ngi yàq carême am ndax xelam day nekk ci li nga xam ne moom nga togg ndax kër julit yoo xam ne julit yi nga xam ne dañuy dem juma di ajuma suñu mbokk julit yi seen togg yi dafay cóor bi dafay dugg ba ci biir kër chrétien yi waaw man mi wax ak yéen balaa ma doon abbé man doomu daal dama ko bëgg ba nga xam ne boo ko waxee sax nan doomu daal laa toog rek sama xel bi yëpp dafay dem ci doomu daal ndax doomu daal mooy toog boo xam ne mënoo ko toog te du box-boxi dafay box-boxi ba diwlin bi xeli yàlla boo ci def pataas bi ba nga xam ne day ñorondoog moom def ci daggu carotte bu xees bi nga xam ne mooy carotte ganjol gii boo gisee ku ko mën a toog teg bu ko toggee bu tëjoon buntu yëpp tëj fenêtre ba liñ naan yàlla du tëj buntu tëj fenêtre waaye foofu moom wax dëgg yàlla boo tëjee buntu tëj fenêtre sa foo jaar cur bi jaar ci ruq-ruq yi fekk la fa te man moom dooma daa moom def maa yëpp rek waaw damay romb ci benn koñ sax am ku togg dama daa 2 kilomètres sama bakkan bi ne ko cor xëcc ko mu ñëw dugg ci sama yóor bi ca xam nga yooyu tamit day yàq carême ndax carême tamit wax dëgg yàlla boo ci nekkee am na lu bari yoo xam ne danga koy moytu xeet yu neex yooyu nga xam ne moom la ñuy togg ci restaurant yi ñam yu neex yi nga xam ne nit ñi dañuy toog di ko wax dangay nekk ab chrétien ab jullit musulman nekk sa wet woote këram naan tey na ngeen ma toggal cu diwtiir wala suufu kànja kërëwe bu fekkee ne chrétien bi nag dafa bëgg palaa boobu yaa ngi koy def ci xelam yaa ngi lekkaale xelam te loolu yëpp musulman bi da ko war a sóoraale ci kanamu chrétien bi ndax ñun chrétien ni aajoo nañu wax dëgg yàlla kenn duñu tuumaal ci loolu ñun duñu toog sax ba naan tey lii ngay toog wala lee ngay toog ndax heure yi ñu war a lekk ku nekk yaa koy tanal sa bopp ci waxtu bi nga ko war a defee ba waxtu ba ñëwaat waaye nag wax dëgg yàlla damay wax ministre de l'intérieur bii bu carême amatee am na ñoo xam ne domoda de war duñ ko toog ndax domoda ci boppam nekk na palaa boo xam ne palaa yërmande la li nga ciy dépensé du bëri ba pare dafa neex moom daal dafa neex torop ba dama gis ne wax dëgg yàlla mën naa yëngal carême ndax xam nga lu tax ca ka koy togg rek na mu koy toggee mën na koo togg boo xam ne cor ba du xeeñ boobu boobaa du neex waaye bu cor ba xeeñee ba dugg ci sa bakkan bii doomu daa bu xees
mooy domoda bu ñu jàmbee tomate Bambey bi daa de ciy def li nga xam ne mooy farine boo xam ne farine bu yem lay doon yàlla boo ci tëppal kaani bi nga xam ne mooy bu zone bi nga xam ne moom xet bi rek balaa nga koy tëmbal sa xet baa nga des sa loxo nga ne ko ci com bàyyi ko ci rek ñaari minute nga ne ko ci sipet de ndax bu ci ëppee dafay yebbi ci biir i domoda man nag li may wax nii man la intéressé man Abbé Jean ndax balaa may dugg tolo Abbé domoda rek moo nekkoon sama plat préféré mun naa ko ndeke mun naa ko añee mun naa ko réere mun naa ko def amis gël tamit jël ñeex fi def ko ci mbuus bi bënn ko mel ne kuy mooju ndox gis nga ñankatang bi tamit noonu laa ci mu ne bañ ko booleeg soos bi waaye bu ñu dajee rek sama lépp dajo day dajale kon nag ñuy wax suñu mbokk musulman yi nga xam ne ñoom seen carême seen koor gi ñëwagul fii ak ñetti fan la wax dëgg yàlla seen togg yooyu ñuy togg muy turturi léegi rek mu jeex bu soobee yàlla ñoo xam ne nag bokk nañu weer bi bokk carême bi ñoom ñu nekk ci seen ramadan ñu nekk suñu carême yal ñu yàlla jégal ci lépp loo xam ne dafay yàq koor rek ak carême te ñuy balante ak nag tey def loo xam ne wax dëgg yàlla dafay dëppoog li nga xam ne moom mooy chrétien bi ci ko carême am ak jullit bi ci li nga xam ne mooy kooram waaw kay loolu rek la nag te nag di wax ne wax dëgg yàlla ngalax yi nañ ko bàyyi xel dana ñëw nag naka ñëw bu ñu topp campagne bi ba fàtte ngalax yi de ngalax yi ren yi kay dafay tomb ak ngalax noor ndax ngalaxu nawet day fekk dugub gi di corcoor yi ca kaw buy bi ne saf sapal weex tal mel ne pergaal wallaay li may wax nag man la concerné Abbé Jean bu ma nekkul woon bu ma duggul woon ci Abbé bi nekkoon ak tànk bu ndaw fukki at ak juróom-ñaar lu ma sama fab musa may dama koy dajale dem jóge ko domoda moo tax ma ne ñu ngi ñaanal ñëpp yal nañu yàlla may ndax domoda nekk na loo xam ne loo am rek toog ko farine la kese tomate ñam ñaari pataas benn carotte ko tuut ak tëmbalu kaane rek loolu juróomi téeméer mën na ko ci jamono ji na ñankatan bi bari rek soos bi tuuti na ñankatan bi bari rek soos bi tuuti wa ila na soos bi bari ñankatan bi tuuti boo ko jàmbaajoo ba mu jam day mel ne sobi ñankatan bi nga jël ko rek jaxase ko soos bi doo ko ci wis te danga ko ci jàmbaajoo mel ne kuy def sa soow ak sa ñankatan rek kuy sombi boobu farax rek ngay def doo daj dara mooy domoda neen bi nga xam ne soxlawul carotte ak pataas ak féeri rek yëpp doo ko ci def domoda yëpp nag moom mun naa baal bu ne waaye domoda yëpp moom mun ma koo baal kenn ndax cafta ba ne ca yàpp ba bu yàbbee koo ca soos ba waaw kay dafa leen doon wax rek ne ñu ngi leen di nuyu di wax sama kal yi nga xam ne ñoo sant Seen ak Diouf ak ñi sant Gningue te nekk ci askano séeréer na fo xene ndonglong tafta na faxandit na ko fi xane séeréer a xaxatan kiino foxoto carême ne Abbé Jean fo xanam nda tip na xana foxo tak la fop na top na soxna faxatak micro comme daanaka waxtidu njëkkata ndol domoda faxandik na tip na taxun ta na faxat na faxatum daaga ma fa ok bu fekkee nag épisode suba ci waxtu bi wala samedi ci waxtu bi yéen gune chrétien yi am nga loo leen di laaj jëm ci li nga xam ne mooy defar seen carême ak li ngay war a moytu lu yàq seen carême mun ngeen ko wax ci commentaire yi bu ñu xëyee ñu lire ko tontu leen ci commentaire yi te ngeen di dimbali tey partager nag di bokk ak nit ñi di baale di jëllale tey fàtte dimbal indi tey fàtte lépp lu ñaaw di jël lu baax teg ko sa kanam loolu day defar carême len nañu yàlla may lu mu néew lu ñu jëndee domoda ak luñ ko defee lu mu bëri luñ ci defee mis wi ak loolu xam ne day nekk na xar baaxu teranga Abbé Jean la woon ca ndol église ba ca ndol Abbé Jean Faye nekk ca ndol di doomu ndol juddoo ndol mage ndol nekk ci église ndol
ok. dama daa. ok jërëjëf.